ci bit neena am ko indi ak tisé ma am tisé rek diko jaay neena Seigne Touba yëkëti ko laaj ci li ñaata lañ koy xeyma waaw ci dëkk waye diglu Cheikh Ibrahim Fall lañu jangalé Seigne Touba ma nga te ginnaw de bokku ci mbolo waye ma nga na am bakki bang ko laala gut bang ko laala gut la am jëk waye bang ko laalé am ci jëk num laal bokku te num laal manam fi ni Cheikh Ibrahim Fall non lay jangalé Seigne Touba